wasalaatu wasalaam ala ashraf al-anbiyaa wal mursaliin jërëjëf Cheikh Khadim mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bi lislaam tànnal muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh te di leen ziyaare ziyaar bi gën a tedd ci weer yi di leen ndokkeel ci kendal bu mag gi nga xam ne suñu borom taw féexal nañu muy kendal boo xam ne li ñu fi yendoo muy xasida Cheikh Al Khadim yi nga xam ne moom la doxale diggam ak Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam noo ngi leen ci ndokkeel te di leen ci ziar mu mel ne waxtaan wi waxtaanu soññe rek lay doon waaye waxtaanu sant lay doon ngir suñ borom daf na wax ne su ma leen defalee samay xéewal na ngeen koy waxtaane waxtaane gi mooy di ko sant moom suñ borom mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne suñ borom teg na ko ci suñu kaw genn jaamu boo xam ne ab jaam da koy def ñu fay ko ba noppi dolli ko amut lu dul ak cant loolu leen moom suñu borom ci kaw cant rek la ko teg leneen lu dul cant lu loolu rëy rëy ak fayam rek la am soo ko jëfee nañ ko santaanee ñu fay la lañ ci diggee waaye sant nag soo ko defee dañ lay dolli saa boo déggee dolli nag xamal ne am na lu ko jiitu ndax fu dara newul dee su fa dolli dara dañ ko fay def waaye foo dégg ñu ne da nga fay dolli dara rek dara dafaa newoon kon ku bëgg ñu lay dolli da ngay sant te cant ni mu màggee li dox digganteem ak weddi du dara saa boo noppee sant rek kàddu ga ci way weddi kon ñu dollee sant suñu borom bu baax bokk na ci li tax a sant nag mooy di def taxaw seetlu di xool li la suñu borom defal loolu dana tax a sant suñu borom nun nag wet gi ñu war a sant dëgg-dëgg mooy boole gi ñu suñu borom booleeg Cheikh Al Khadim lépp loo xam ne yaakaar nañ ne war ñaan caa sant yàlla ma ne ci boole gi ñu booleeg Cheikh Al Khadim ci la gën a waree ndax leneen lu dul bokk ci Cheikh Al Khadim rek am na ñu ko bokkale waaye mbokk ci njaboot ak Cheikh Al Khadim moom nun rek la ko yàlla jagleel te mooy koom mi gën a rëy ci koom yi ndax doon taalibe Serigne Touba du lu ndaw ndax fi mu ne ci jamono am na bi may dikk léegi kaddu gu ki yor rajo bi yëkkati da koo yëkkati rek wàcce ko waaye yëngal na baas bi muy kaddu Cheikh Saliou yàlla suñu borom doon lay leeral ma ne Cheikh Saliou moom yi groupe bi mu bokk mooy groupe bi gën a mag ci kaw suuf bi suñu borom lal tayee suuf mbaar asamaan mu tiim ko ak léegi mooy groupe bu doomi Cheikh Al Khadim ma ne doomi Serigne Touba moo gën a màgg ab yeneen moo gën a màgg xut moo gën a màgg xawsu moo gën a màgg lu yàlla bind doom Cheikh Al Khadim ba ko gën a màgg Cheikh Saliou ci ñooñu la bokk ba noppi nag mujje ko nga xam ne la dale ci Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Mourtala mujj na ci loxoom ndax suñu borom xam yu la suñu borom ku doylu la maanaam bokk la ku mel ne man nga xam ne bu yoree ñaari soxna su ayee ci kër gi bu fegelee buy dem ci kër gi day gàddu ay bagaasam di ko fa yóbbu ngir lu mu yóbbaale loolu mën na koo soxla te du ko am suñu borom du ko suñu borom lépp ma mat fenn fu ne la fa war a nekk lépp nekk na ma njabootu Serigne Touba gi ku ciy dem li la yàlla joxoon fi nga koy bàyyi ndax fa nga jëm lépp a nga fa kon la daale woon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala liñ yoroon lépp mi ngi ci loxol Serigne Saliou mu ànd ak li Serigne Saliou yor di Serigne Touba mu mat fekk waaye waxuma wax ji may wax jublu ma ci tagg doomi Serigne Touba yi ak yëkkati leen
damaa bëgg ñu xam doomi Sëñ Tuubaa yi ni ñu kawee ak fa ñu nekk ba noppi nag li may bëgg a wax soo ko dikk nun nu xam nun nooy naan ndax nun ñii toog nooy taalibe Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa li muy màgg amut feneen yeneen taalibe yu dul nun ñii li muy baax moom Sëriñ Tuubaa nun rek la ko yàlla booleel nuy ay taalibe li ñuy bon moom rek la ñu yàlla booleel muy suñu sëriñ waaye nun ñii nga xam ne nooy taalibe Sëñ Tuubaa yi umpale gi ñu umpale suñu bopp dafa jot ci ñu xam nun ñooy kan ndax doomi Sëñ Tuubaa yooyu ma doon tudd kenn ci ñoom koo xam ne moom wenn turam wecc na doomi Sëñ Tuubaa yëpp muy Cheikh Mamadou Fadal ma ne buñ la woon tuddal doomi Sëñ Tuubaa yëpp nga bañ fee sonn di lim boo tuddee Serigne Fallou ñëpp tàbb na ci biiram Serigne Fallou moom yi loolu yi mu am di doomi Sëñ Tuubaa keroog bi mu gisee lu ko gënal la koo jaay jëndi ko loola lan la Serigne Fallou jënd woon doomi Sëñ Tuubaa mooy doon taalibe Serigne Touba Serigne Fallou dafa xool li mu yor ci alal li ci gën a mag gën cee rëy mu yëkkati loolu jaay ko Serigne Touba ngir am lan ngir bokk ci taalibe Serigne Touba yi kon war na noo xam ñun ni ñu doon mooy lan Cheikh Abdoul Ahad daana wax ne ab murit day warte yëg boppam ndax yëg sa bopp day tax a rëy te rëy day tax a def ginnaaw waaye am murit daa war a xam boppam ndax Sëñ Tuubaa li mu daj ba boole la ci ñoñom soo ko xamoon di nga xam yaay kan xam fooy teg sa tànk xam fooy jëm xam looy wax xam looy def ma ne kon ñun ñi nga xam ne yàlla taw féexala nun ñu bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa nañ xam ñooy ñan ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne yàlla moo moom bindee fii waaye moo tànn ñi ci gën boole na ak ñoom murit a gën ko dul murit Sëriñ Tuubaa dafa wax ne lu ma jur moo gën lu ma jur lu ma bind moo gën lu ma jur lu ma yar moo gën lu ma yor murit a gën ko dul murit nun ay murit lan kon nanu xam li nu doon mooy lan xam ki nu yàlla booleel mooy kan xam lim nu defal mooy lan ba dara dootu rëy suñu digg ak Sëñ Tuubaa ma ne lépp luñ jëme ci Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa ëpp na ko lépp luñ daj ci Sëñ Tuubaa ëpp na ko ndax Sëñ Tuubaa lim ñu defal te dajuluñ ko dara xoolal moom sàngam bi mu doon liggéey lim daj ci moom mu soog ko defal lim ko defal xoolal Sëñ Tuubaa lim daj digg ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soo ko am li mu am nga xool li ñu am ci Sëñ Tuubaa ak luñ dajal dara ci taw bi xanoon lañ tam kon ma ne sant gi ñu war a sant Sëriñ Tuubaa fuñ jàpp ne fa la yem rek doyut dañ ko war a doy waaye geneen cant nag dafa tàgguwaat ci biir ñeel ñu ñun ñii ana cant kooku mooy gan mooy biñ bokkee ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi ba Sëriñ Tuubaa dañoo settewaat ci biir nag boo leen ci ëllu xasida ma ne xasida yi mooy toolu Sëriñ Tuubaa bi mu daan liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen liggéey boo gis ci yoonu murid ak lu liggéey ba baax ak lu mu rëy ak lu mu màgg man ngay topp liggéey ba yàpp ne tànku bàyyi diw mii moo ko tàmbali ci yoonu murid diw sàngam moo njëkk a defal Sëñ Tuubaa nangam ñu di ko toroy ba mu yegg si fii waaye bind xasida ak jàng xasida boo toppee tànkam ci Sëriñ Tuubaa rek ngay yem Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moo war la woon xasida yi diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn doyu ko ci woon Cheikh Abdoulaye nee na lim bind jëmee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko sëfoon ci oto te juróom fukki tonnes mu diis ko te kenn ku ko ci mottalil ak liif wala ak laam amu ci ku ngeen dégg ne moo jàppale Sëñ Tuubaa ci xasida yi dañ koy nax Sëñ Tuubaa kenn jàppale ko ci leen kenn féetewu ko fenn moo féete ñëpp fépp su ko defee nag Sëriñ Tuubaa bu ñu tànnee boole ñu ci ñoñam féete la ñu xasida yi ma ne am nañ sas wu rëy képp ku ko def daraja xamoo li nga am képp ku ko def ab sac xamoo li nga am képp ku ko def ab tiital xamoo li nga am ku ko xam dëgg ma ne dootoo noppalu dootoo attandiku tiit ak foxoro ngay àndal ndax Sëriñ Tuubaa fi mu toll di gëm ak Yonent saa saa ak pasteef ak dogo képp koo xam ne yow la wutale loolu sa digg ak moom nga doxale ko sa digg ak Yonent saa saa ma ne am nga sas te Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne ko antal karim
ana alxadimu daxaral udimu fii kasanaay te Sëriñ Tuubaa moo bindaat ab téere tudde ko xaatimatul munajjaati bil xat 1927 waxoon feele ko yaay ku tedd ki maay sab jaam diiram jamono dama lay tàgg di la liggéeyal ba mu yàgg mu bindaat ab téere ne lii lay mujj déeyante suñu borom ci mbir kon am na ñu Sëriñ Tuubaa doxale diggam ak yonent bi ba ngiiñam googu mu giiñal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du faat ma ne yéen jàngkat xasida yii yéen a wutu Sëriñ Tuubaa ci tool Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ngeen xëyoon ñeen ñëpp mànkoo kenn jàngul ak xasaay balaa jant bee soo fu Sëriñ Tuubaa nekk Yonent bi dana ko fekk naka la ko waxoon defoo ko kon yéen a tax waxi Sëriñ Tuubaa ji di dox kon am ngeen sas wu rëy te jàng xasida weesuwul toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Sëriñ Tuubaa naan ko Sëriñ Tuubaa mii nee na Sëriñ Tuubaa mii nee na yàllonte nag li ngay wax la ko Sëriñ Tuubaa ko wax muy li mu wax ma ne jàng xasida mooy sëriñ bi toog Yonent bi dox nga naan Yonent bi sëriñ bi nee na nangam sëriñ bi nee na nangam ma ne yàllonte li ngay wax dëppoog li sëriñ bi wax kon war nañuy góorgóorlu ci xasida di ko jéem a waxee di ko sëriñ bi bindee ngir mu dëppoo li sëriñ bi jublu woon ci li muy wax Yonent bi waaye wax ko neneen ci arab dafa xaw a sew wëlbati benn masque rek mën naa wëlbati ay wax su ko defee ñuy sonne ci loolu yi xam ne safu réy lay am waaye tawfeex la ndax xaside yi mooy loo xam ne képp ku ci yàlla jëmale Sëriñ Tuubaa amatul ci yow sago Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amatul ci yow sago mboolem malaayka yërmande yi amatul ci yow sago mboolem gaa yu baax yi amatul ci yow sago xaside Sëriñ Tuubaa yi moo gën julli gu yàlla nangu laa wax moo gën koor gu yàlla nangu moo gën aj gu yàlla nangu xaside yi moo gën lépp lu di ak jaamu yàlla ab jullit di ko def te yàlla di ko ci bindal tiyaaba xasidaa ko gën Sëriñ Tuubaa comme ñu jëlee la xasida bàyyiwu fa dara lu ko féete ko saa boo nekkee ci xasida ba mu yàgg nga jublu ci keneen jaamu yàlla nangul ne yaa ngi wàcc dina farata yéegaat saa boo nekkee ci jàng xasida ba mu yàgg farata jot nga war a jëm ci farata yëgal ne yaa ngi wàcc waaye da ngay jëfe farata dellu yéegaat waaye loo jëm bàyyi xasida gën loola ndax lenn lu dul xasida loola rek lay jariñ te loola daa ami sant xasida nag moom day jariñ lépp wajal madaihi lahu wa salawat fawqal ibadati mahan wa dahawat kon nañu xam li ñu am mooy lan xam xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mooy lan ma ne yelloon na ci ñun bu ñuy jàng xasida basagi wurus la ñuy lal baasi wurus la ñuy tiim xasida yi ma ne waa Kanzul Muhtadina daaw ci seen bis bi bindoon na ñaari xasida bushrana jam sa sona bushrana ma ne aras ba nga xam ne aras mooy saalu suñu borom ni nga xam ne kenn ku ne ci yéen daa am saalam bu mu defar ba mu baax gan gu mu fonk fa la lay dalal aras mooy saalu suñu borom soo demee saalu suñu borom ba ñaari xasida yooyu lañ fa taf moom lañ ko suweere moom lañ décoré aras suñu borom xasida Sëriñ Tuubaa yi su ko Sëriñ Tuubaa bindee ba nag waa malawul axlaa dañuy njëkkante ngir mokkal ko Cheikh Rafal dafa yoroon dënd bu metti boo xam ne boo ko daanee day mel ni àdduna tukki na mostaan ñëw fi sëriñ bi sax dënd bi daaneel ko moom Cheikh Rafal muy tudd yàlla ndax bu ko dënd mosaan taanee day tudd yàlla bi mu delloo dañ ko jëlee ba delloo këram ba dënd bi wàcc na dafa jël alal bu bari yónnee ko Sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi koy tudd ki ma doon tudd yàlla fi kanamam sama dënd bi rek a doon metti ma doon ko bësoo waaye tudd ma yàlla fi kanam maa ngi tudd gi ndax toog fi kanam Sëriñ Tuubaa di tudd yàlla ñàkk xam Sëriñ Tuubaa moo tax Cheikh Rafal di tuub loolee Cheikh Rafal nee na sama dënd boobu nag li ma ko teg mooy Sëriñ Tuubaa saa mu bindee ak xasida ñu yëkkati ko yóbbu ko malawul ahla suñu borom da ciy teg tàmpe bi nga xam ne
téeméeri junni yonent yi ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent fukki junni yonent tampo boobu mooy seen tampo xasida gi darajee téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent la ko suñu borom di tàmpee Charafal nee na xam ne diis gu mu diis ak taalibe yi xër giñ nar a xër mu jug jamono moo tax damay jël xasida googu jaarale ko sama dënn wàññi daraja yonent yooyu ba mu def ñaar fukk ak juróom yi alxuraan tudd nee na diisaay boobu desoon sama dënd bi nag moo ma daan daane waaye nee na am na ci xasida goo xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa bindee ba noppi ñu def ca tàmpe boobee ni ko malaayika doon jàllalantee di ko jàllalantee laata mu yegg sama loxo nee na tàmpe ba wow na ca ba mënatuma koo wàññi mooy xasida ak ma waaye bu naatee Cheikh Rafal nee na darajey téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent la wàccaale ci kaw suuf loolu lépp liñ ciy dégg mooy xasida yi amul kam ma ne ñett ñii ku xamul ki bind xasida yi xamoo ki tax mu bind xasida yi doo xam ñiy jàng xasida yi deesu leen a xamee fii bërki dem rek laay waxtaan ak sama benn wëla rek Sëriñ Bassirou Touré mu ne dafa am ci kilifa yu baax yi ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ku ko wax ne dafa am mbokkam mu fi bàyyi koo dafa am mbokkam mu fi bàyyi koo xam ne surtout Sëriñ Tuubaa la ku bëggoon xasida la nee na bi mu ko gisee ne ko ana noo def mu ne ko am naa ci barsàq wàccuwaay boo xam ne dañ ma ne kenn ku ko mas a am bi suñ borom tàmbalee jël ruu yi ak léegi musta am mu ne ko wàccuwaay boobu lu la ko may mu ne dañ ne wàccuwaay boobu waa ahlu nuuru daal yi la ko suñu borom jagal képp koo xam ne ci ahlu nuuru daal yi nga bokk nee na suñu borom wàccuwaay boobee la la jagleel Sëriñ Tuubaa wax na ne sama xasida googu di nuuru daal yi nee na képp ku am yéene jàng nuuru daal yi nee na ci téeméeri junni yonent yooyu ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent nee na fekk naa ci benn garab teg la jox la ko ci yéene ji ko am rek saa boo jàngee nuuru daal yi ba mu jeex ki nga ko jàngee takkal nañ la téeméeri garab ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ma ne nuuru daal yi àgg na ci borom Tuubaa boo xam ne dañ koo beral àjjanay bopp am na ci àjjana barab boo xam ne ku dul jàng nuuru daal yi sax xetu àjjana googee du la fay su ko defee nag nañu xam xasida yi mooy lan xam li nu yàlla boole li nu yàlla defal mooy lan Sëriñ Moustapha Sy Sëriñ Moustapha Sy xasida wax na ne Sëriñ Moustapha Sy wax na ne Sëriñ Tuubaa boo ko ne Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko yow de ba ma lay sàkku ci suñu borom muy bind suru gi sama xasida yi moo taxoon ma ne ñun ñii ñooy sëti Sëriñ Moustapha Sy yooyee suñu ruu yi xasida yi tax Sëriñ Tuubaa bind xasida yi Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Fall wax na ne Moustapha Sy mu ne ko Mbàkke mu ne ko Sëriñ Tuubaa daa gore rek waaye xasida yi def na ci loo xam ne su dul woon a ngoreen googu ak mbaaxam googu ku dul doomi Sëriñ Tuubaa jàng xasida aram na ci yow jàng xasida jomb na la nee na Sëriñ Tuubaa def na ci xasida loo xam ne bu dul woon yërmande ku dul doomi Sëriñ Tuubaa jàng xasida jomb na la doo bokk ci jàngkat xasida yi Sëriñ Tuubaa yaatal ko ba ñuy jàng xasida yi ñu ko doomu Sëriñ Tuubaa waroon na jagoo kon war nañoo xam li nu am mooy lan jàpp xasida yi ndax xasida gi nga xam ne moom la sëñ Moustapha doon wax léegi muy Jaalibatul Maraqib ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tànn Cheikh Al Khadim muy wutaakoom ci kaw suuf mu war koo katti leen bindee fi teg leen ci aw yoon bañ fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu ne ba teraanga di ko yàlla defal man koo bokk ak ñoom Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la yonent bi santoon loolu Sëriñ Tuubaa bi mu demee ba ak jotam mayatu ko mu liggéey boobee Jaalibatul Maraqib la ko Sëriñ Tuubaa dégg ma ne ni Sëriñ Tuubaa defaree Cheikh Ibra defaree ko Maam Thierno defaree ko sëñ Massamba Diop Sam defaree ko sëñ Darou Assane Ndiaye ma ne loolee Sëriñ Tuubaa yoroon daa ko defaree si ñoom loolu la Sëriñ Tuubaa jël sero boobu la jël def dénk ko Jaalibatul Maraqib kenn ci ñun ku ne ku jox Jaalibatul sa bopp te bàyyi ko ci bopp fii bu gàtt mu teg la fa Sëriñ Tuubaa ci kon
par benn ci xasida yi ba xasida yi jeex noonu la demee xasida gii ku baax ki doon jàng léegi muy Taysiroul Lansir sëñ Ndiaye xasida wax na ko léegi maanaam képp ku dugg sa nopp nga déglu ko ba mu jeex sa yaram araam na safara doo tabbi safara mukk waxuma nag ku ko dégg sëñ Tuubaa nee na ku ko déglu la dégg ak déglu bokk waaye képp ku déglu Taysiir ba mu jeex jënd nga sa àjjana waaye sëriñ bi weesu na foofu sëriñ bi dafay koo xam ne lépp lu mu wax boo ko déglu fan da nga ca teg sa bët xoolal lii ak xasida lañ def nii sëriñ Tuubaa waxoon na mu yàgg ne kulla saidin xadraha xasaidi bi lintixaadin faata bi xasaidi waxoon na ko bu yàgg ñuy jàng nga béy bi xaw ni lu muy firi maa ngi nii sëriñ bi waxuloon nooru daane ni rek nga xool fekk bi déedéet ndekete sëriñ bi xamoon na ni dana def ci xelu taalibe yi ñiy bind xasida yi nga mën a taxaw jàkkaarloog moom te sëriñ bi nee na képp ku xool sama xasida teg ci sa bët ba xasida gi jeex nee na nga ànd ak xol bu ko gëm nee na nga texe buñ la may texe buñ la may boo xam ne sa jëf taxut am nga ko kulla sahiidin xadraha xasaidi bi lintixaadin faata bi xasaidi la waxul jàng waxul bind waxul déglu gis la wax xool rek xasida yi xool dëgg la kon nañu xam li ñu am mooy lan jàpp ci xasida yi bu wér xasida yi soo koy jàng xasida yaa ngi dox sa maanaam mi ngi dox sa diggante ak julli yu juróom waxtu wu jot xasida yi dana la ko julli na ko son borom bëggee dajaleel la yool bi tegal la ko sa loxo xasida yi boo koy jàng xasida yaa ngi lay waral weeru koor na ko suñu borom bëggee ak gaaf yeneen yi àndal ak alxuraan dañ ko war a gunge ba mu mat mu teg ko ci sa loxo xasida yi soo koy jàng xasida yi jëlee na ci avion dem Makkatal Mukarrama wër Kaaba ga tawaaf ko dem Madina Munawwara siyaare Yonent sallallahu alayhi wasallam dajal la yoolu aj fekk la bi ko toog di ko jàng mu jox la ko wajal kitaabati misla al ajji wa sawmi wa salaati wa ahli najji waaw yaa man jaxalta liya kulla yawmin fawqa salaatin qubilat wa sawmi wajal kitaabati misla al yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi sëriñ bi day koo xam ne amul yem sëriñ bi suñu borom da koo tàggat dafa egg ci suñu borom boo xam ne amul yem ndax sëriñ bi kenn xamul sëñ Tuubaa kenn ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom nun ñi ñoo ci yem Rasulullah xam nga lu mu xam ci sëñ Tuubaa xëy bis rek ñu jàpp ci loxol sëñ Tuubaa ñoo ko am surga gi nii mooy dalali allahu ala muhammadin keroog la Rasulullah xam kuy sëñ Tuubaa mu ne fa di ko liggéeyal Rasulullah di ko fay mu ne fa di ko liggéeyal Rasulullah di ko fay mu ne fa di ko liggéeyal Rasulullah di ko fay ba jeexal tak yaboo suñ ci daay jumlatan asaha nabi yëpp buusam yi mu yoroon di ko fayee sëñ Tuubaa mu yëlëb ko sëñ Tuubaa ne ko jeexal naa tak sëñ Tuubaa ne ko man doyaloo ko ma mu ne kon nañ dellu ci kama boole wala moom yow waxaadile Muhammadun bi samadi delloo ko suñu borom keroog la gëj a xam ci moom dara suñu borom ne ko dangaa doyal bu ñu ko dee suñu borom ne ko acca tabbi mooy dalani allahu ala llahi bila taxaru bi suñu borom a tegtal ko boppam te waroo Sëriñ Tuubaa di féey ci biir suñu borom te jaboot kat ku mu raw doom jaraw na la ci Sëriñ Tuubaa noonu la boot ma ne jaboot ku mu raw doom jam boot raw na la ci Sëriñ Tuubaa noonu la boot nun taalibe Sëriñ Tuubaa yi li ñuy bon ñoo gën xut bu ngeen mos a dégg ci kaw suuf te loolu Sëriñ Tuubaa firndeel la ko ndax Cheikh Issa Dieng sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Daam Abdourahmane Lo ak ñenn ci mag ñi toog nañ ci jaareem di waxtaan baaxu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani Cheikh Ahmad Tijaani Imam Zazali jaay yu baax yooyu di waxtaane ñoom ba yàgg Sëriñ Tuubaa fëgg permis ne am nañu toll fii ñëpp ne cel kenn ñëwatu ton Cheikh Issa ne ko bàkk noonu la de mu ne ana lu ngeen def foofu mu ne xanaa di fàttaliku gaa yu baax yëpp di waxtaane ci seen baax bi mu ne ko Issa ana kenn ci yéen ku bëgg ma wàcce darajaam ba mu tolloo kenn ci ñooñi mu ne ko kenn mbàkkee kon sëriñ bi xoolal ashkuruhu wa xaadilil abdala ashkuruhu wa xaadilil abdala te abdal lu jiitu Sëriñ Tuubaa ñeent la daan doon li àdduna yu bari bari ñeenti góor yàlla rek lay doon abdal kenn di seen kilifa dafa du sama Sëriñ Tuubaa moom bi mu ñëwee maanaam loolu nga xam ne moo doon règle bi Sëriñ Tuubaa da koo effacé
indi règle boppam maanaam ku ko jox sa bopp mu nangul la ko rek ñu tàmbale ci ab daan moo tax sëñ Mor Bay si mi nga xam ne dafa dañ réer daana wax ne doon wuyu ci wane ko sëñ Tuubaa moo ma gënal doon wàllu yu kër keneen ndax wuyu sëñ Tuubaa moom ab daal ci wàllu yu keneen mën naa yàqule te sëñ Tuubaa danaan du yàqu ahyaaniyal baaxi bi laa imaata wala tanasumin wala samaata sëñ Tuubaa léppam day dund te daraam di leen ginnaaw su ko defee ñu bokk santaat sëriñ bu baax xam na nag aw sas lan am ndax seytaane sax def na ci bopp lenn ci nit ñi ñu jàpp ne yoonu sëñ Tuubaa yi bu fi doomu sëñ Tuubaa yi jógee yoon wi day dellu gannaaw baa yoon wi day taxaw baa yoon wi day am rëng-rëng yi déedéet doomu sëñ Tuubaa yi duñu dara ci yoon wi kenn rek ko yor muy sëñ Tuubaa inna nazalnaahu wa innahu lahaafizuun alxuraan ni ko yàlla wàccee di ko wattul boppam noonu la sëñ Tuubaa sant yoon wi di ko wattul boppam kenn du ci dara kenn du ci dara léegi-léegi gis ku bëgg doomu sëñ Tuubaa ba ne diwee sëñ Tuubaa waaye fekk da koy day kenn du sëñ Tuubaa kenn du sëñ Tuubaa man ne la daal ci Cheikh Moudou Moustapha ba ci Cheikh Mourtala boo leen boole woon ñoom ñëpp teg leen ci benn balance jël benn jikko ci sëñ Tuubaa benn jikko la wax teg ko ci balance mu wat leen sëñ Tuubaa du kenn du sëñ Tuubaa kenn du sëñ Tuubaa waaye nag ñii ñooy sëñ Tuubaa xasida sëñ Tuubaa yi mooy sëñ Tuubaa ku ngeen mën a dégg lu martabaam rëy lu mu jege yàlla dina wét ci barab wéet fa xasida yi di ci wut yàlla ku ngeen dégg ak lu martabaam rëy dina dugg ci am roq wéet fa lool nekk ci xasida yi mooy sëñ Tuubaa kon ñun sëñ Tuubaa dañoo sedd cër bu duun waaye dañu cee liggéey loolu maanaam lu ñu war a doxi di ko wuti sëñ Tuubaa fàggu na ko ci xasida yi lu ñu war a lijjanti nañu jàng xasida yi murit lu mu bëgg nay jàng xasida dana ci jot murit lu mu bañ nay jàng xasida dana ko sori murit lu mu ragal nay jàng xasida dootu ko gis xasida maanaam mooy ngan nay murit loolu yéen bi sax ne ñaan yéen jullit def naa ko muy seen ngan